Assalamualaikum mbokk yi yaakaar naa ñun ñëpp teg nañ suñu bët actuellement li nga xam ne moom la ñuy faral di nemmeeku Touba ci jamono ji ak fan yi ñu génn muy loo xam ne nag dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam ndax ak defar bu naree ba bu demee ba nar a jur yàq defar googu dañ ko war a arrêté te xool beneen anam bi nga xam ne noonu lañ ko war a doxalee ñii nga xam ne ñoom la ñuy woowee Baye Fall yi lii nga xam ne moom lañ nemmeeku ci li nga xam ne ñu ngi koy def biir Touba ñaaw na ba fu ñaaw yam te it nag jàpp naa ne Sëñ Muntaxa lépp lu mu digle biir Touba ak lépp loo xam ne wax na ni noonu la bëgg dëkk bi mel lu dëppoo ak lislaam la te it defar rek la si jub waaye nag defar boobu nañ koy teg ci seeni loxo comme niñ ko waxee ñooñu war nañ xoolaat bu baax li nga xam ne noonu la ñuy doxalee ndax lu ëpp lu ñuy nemmeeku ci kaay bi ñu la ko waxee nu muy demee da ngay gis ni Baye Fall yi ñoo nekk ci toor ndax mun nañ régler situation bi régler kaay yi noo xam ne xëy na deret du ci tuuru yenn yi du ci am te xanaa xamoo sax mbir mi da ngay dem ba yaakaar ne xanaa dafa rax ay règlement de compte wala banditisme xanaa xamoo ab qaadi sax ci lislaam bu war a àtte bu dee ci ñamuy àtte am na kam ci mere wala am na kam ci amal xarma yàlla kooku àtte boobu moom dañ koy tegg ci loxo te it nag Baye Fall yi ay jeunes lañ nekk ci dëkk bi ña ñuy réglé nekk ay jeunes nekk ci dëkk bi mun naa am ay mbir yi xew seen diggante ci suuf yoo xam ne yow kilifa gi amaan na doo ko yëg wala doo ko xam ñooñu nag boo leen boolee ñoom ñaar dangaa mel ni ku jël ab kuy boole ñaari kuy boole leen ci benn mbal ñun ànduñu ak kenn koo xam ne day jalgati wala di saboote ak yelleef yi war ca Touba waaye tamit duñu ànd ak kenn koo xam ne day mbubboo sëñ bi wala di mbubboo ak defar ba tax muy def naka sudut noonu wala di jaay doole wala di rey wala di tuur deret ci loo xam ne tooñ la gën a jege ka defar ku ko wax ak ku ko waxul jëf ji ñaaw la lool ba fu ñaaw yam te it nag Sëriñ Touba jàpp naa ni ku ko xool ci yërmande ku ko xool ci maandute ku ko xool ci mbaax ku ko xool ci tabe ak laabiir képp ku tënku ci njàngaleem am na jëf yoo xam ne xaaruñ ko ci yow nga koy def rafetul ci yow sax nga koy def rawatina ngay wuyoo ab Baye Fall moo tax ñenn ci Baye Fall yi jàpp naa ni ci tooñ bu méttee lañ nekk ak jaay doole ak saboote goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko lii sëñ bi bu dee yëgu ko ña ko wër war nañ ko yëgal ñu jël ci ay matukaay te xam ne jëf ji ñaaw na lool ñu ngi tilimal deru yoon wi ñu ngi yàq deru yoon wi zahiran wa baatinan lii nag xaaroon nañ ko ci keneen koo xam ne xëy na sax du ab taalibe wala du ab Baye Fall waaye du ci ab Baye Fall wala ab taalibe muy jëf-jëf yi mel nii jubbanti dafa am lu mu laaj jubbanti dafa am kii jubbanti dafa am melo boo xam ne ak façon jëfin boo xam ne moom la ñuy xaar ci moom waaye pas melo bii nga xam ne moom lañ gis ci ñenn ci Baye Fall yi di ko doxal biir Touba.